mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info kon niñ koy defee à chaque fois jotaayu làmb nag tey nag ñu am gan koo xamante ni namoon ngeen ko ndax ci kàddum mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla su bëree mu neex dem na ba benn instant boo xamante ni sax am na fu nit di toll danga naan da ngay dem jëli Bébé Saloum si ñeme dëggam ak ci waxam tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. gëj nañ koo gis nag ci làmb na natt yoo xamante ne teg woon na ci kawam di ñaan yàlla rek natt yooyu moom mu bañ koo dalati ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci jafe-jafe di nuyu nag ki nga xamante ni moom mooy suma sëriñ am Mawlaaya Seydi Mouhamadul Moustapha Sy notre responsable moral di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko sàmm ko di félicité nag ki nga xamante ni moom mooy Bara Gaye mi nga xamante ni moom moo nekk suñu maire di ko ñaanal yàlla na yéen bu oyof di encouragé nag ñëpp wala di félicité képp koo xamante ni rek yaa ngi woon ci li nga xamante ni mooy élection locale yi kon ni ñu koy waxee rek ne lu dul jàmm ko gën kon yàlla nañu yàlla may jàmm ñu comme que ni ñu ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim ñëpp toogandoo ko ci alhamdulilahi rabbil alamin tey nag Bébé Saloum nañ seet si dañuy waxtaan ak moom ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci li nga xamante moom mooy ci waxtaan bi bébé maa ngi leen waaw fan ma maa ngi lay fay ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci nit bi sant sumay ñaari waajur sant suma sang ba Cheikh Abdoul Karim Mbacke naar moom awa fay di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di wax onsu billah bismillah inna walihu yàlla onsu billah bismillah inna walihu yàlla onsu billah bismillah inna walihu yàlla jërëjëf Serigne Touba jaral ak Serafal maa ngi nuyu monde entier kenn ku ci nekk turam ak santam waaw bu ñu nee monde entier boole nañ ci biir réew ak bitim réew di njëkkee sama nuyoo ci kaso bi li tax ma koy njëkkee te su may mujjee tëjee fa it mooy dama fa aw jaar fa xam la ñuy dund te ñuy soxla wéttalu kàddu ak wéttalu jëf wéttalu kàddu gi mooy fu ñu toog fàttaliku leen wéttalu jëf it ñu xalaat ñun ñu ngi lekk gu baax da koy dund te ñoom manqué nañ ko moo tax ba leen di ñeewante ñoom ñëpp rek. di ko dalee ci bébé Diène suma rakk di ko dalee ci ba Kaaw Cissé suma rakk su may nawle lañ kon fu ma toog ñu ko doon tàkk li fekk gisuma leen ñu génn dinaa ñaan sama borom mi ma sañ a ñaan sama gémmiñ ñu wàll de wet gu ma ko yaakaar ne ma ko fa dëppee ñu ba leen wax dëgg yàlla naa ko fa dëpp yuuxu leen génn naa làmb nag damay jéem a dem ci yenn médiatisation yi jéem a dem ci élèves yi jéem a dem ci waa mouvement Y'en a marre jéem a dem ci ñeneen ñoo xam ne ñoom mun nañ ñoo alerter ndax làmb booy xaar ñu alerter la wax dëgg yàlla ci dee ngay dëkk kon bébé Diène Kaaw Cissé kaso la ñuy dee parce que fii Sénégal lu fi war a régler wu rek ci mbër la war a jaar ndax mbër dong fii buur nag buur yu njëkk yee dee nañ buur yu mujj yi ñooy mbër mais xamuñ seen bopp bañ def leen ay baadoo la ndax ñoo koy duddal seen bopp ci seen biir ndax munuma ñuy ànd ma yéene sama bopp Mamadou te naan Mamadou nga te làmb looloo ci dox li baax ci làmb xajul ci kaasu boo ko dugalee ci kaasu ataay day du fees li baax ci làmb laa la wax billaahi wal kitaab yi parce que man mënuma comprendre yenn affaires yi moo tax may ñaanal ñi ci kaso yi ak ñi ci hôpitaux yi yàlla defal leen tawféex ak taysiir di nuyu suma mag Bara Gaye di ko féliciter au départ di wax ni ko ndam li yàlla na la jëkk di encourager ñi doon jonganteek moom ndax nag dërëm bi génnul gaal gi ñoom ñëpp a bokkoon bëgg a defar ki yàlla doy loo jaam ñi ni moom moo war a defar rek lay jiital te Mamadou Bara Gaye la ko def ñu ngi koy féliciter di ko encourager suma mag suma xarit di encourager maire bu ñu gagné di encourager ñi gagné ñëpp aussi parce que c'est la Sénégal génnuñ fi di ñaanal Sénégalais ci kanam xëy na yàlla na sama borom dimbale sélectionneur bi mu am ndam tey Aliou Cissé sélectionneur rek la mun mais man de wax dëgg yàlla moo dàq sélectionné ci àdduna waaye bu sélectionné pare nan la leen di tegee si meneur de jeu bi ñu joué ko man moo may jaaxal quoi ma ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawféex ak ndam lu rëy parce que kenn du toog ci der di jëw yàpp waaw di ñaanal suma doom suma jabar jàbba yaay buur buur këram di xaar ñaareel bi mu agsi ndax à bientôt incha allah waaw dina Baye Fall bi dina dooli leneen quoi waaw di nuyu
waxal waxal comme nee nga yaa xam lépp waxal bii di dina la ëmp moom. xam naa ko de. xamoo ko kay. amoo loo ma wax. bu ma dugal. bàyyi ma noppi. bu ma dugal. amoo loo ma dee. daa yaa ngi la dégg bu ma dugal. amoo loo ma dee yow. waaw dégg mënul wees man la Baye Fall la maa ngi tànn leneen. am loo ma hors antenne bàyyi ma noppi. kon ok comme dugal nit rek nga mën dugalati ma rek. nuyoo bi am na solo dañuy am mbégte contentement ndax nekk na koo xamante ni min nañ ko suñuy écran man moom dama koo sonal torop sax mais nag suma frère la mais Bébé Saloum da nga nuyoo am foo teg sa tànk ndax da nga bokk ci làmb maa ngi koy wax sànq mën nañoo wax ni 6 mois wala 10 mois de 9 mois. 9 mois caabi féete woon la ginnaaw. man maa ngi la koy wax man maa la mujjoon a jot interview mu nekk loo xam te ne lu ma marqué mais di ñaan yàlla comme que yàlla def na ci ndox mu sedd mais Bébé Saloum bien vrai que duñ ci dugg parce que passé na mais dafa am benn affaire bu ndaw boo xamante ni muy gis nañ ni caabi féete na la ginnaaw dégg nañ wax ju nekk rumeur bu nekk am na ci Bébé Saloum ci affaire yooyu yëpp mais waxuñu la pour ñu yaatu mais ci tënk Bébé Saloum yan jàngat la ci am ndax tey am na ñoo xamante ni wax nañ ci amaana yaa ngi ko doon wax loo xamante ni du dëgg. ñi naan ay maletu xaalis ñi naan ay mercure ñi naan lii ñi naan nangam après am lu bari yoo xam te ne ba sa feebar ci prison bi ñu koy dégg am ñu génn di wax que ni jëlal naa ko avocat xam nga ñu gis ne lan lañ tey Bébé Saloum ba jàngat la ci am ak sa taxawaay say àndandoo say xarit surtout waa milieu làmb ak sa waa écurie pour ñu résumer loolu noonu. ñu résumer loolu daal mooy damay tàmbalee ci Gris Bordeaux yam ci Gris Bordeaux ndax nag. Sénégal dañoo mën a jëndloo nit ñi fasu yaa biir te duñ leen guble te ki naan la bëgg na la bala nga koo gëm nga dugg ci néegu jafe-jafe bu la fa fekkee kopp boo naanee ndox ba kaasu ruy rek bëgg na la waaye bu fekkee daa jël ay briques di ko teg ci ginnaaw bunt bi di ko fa tegale bëgg na même buñ la bàyyee doo mën a génn mooy wax ju ñaaw jooju nekk sama ginnaaw loolu brique buñ tegoon ci bunt buñ ma tëj la ma ciy sant sama borom. ndax tuuma alal gor la nattu alal jullit la lu Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul amut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko man su ma nee dama koy am wax naa lu dul dëgg munta ne te du ne jaam bu ñàkk solo bu xeebu laa rek jaam laa bu doye di jaam bu manqué waaye may sant yàlla nag bi ma xamalee sama bopp xamal ma sama bopp munta weesu ma xam ne doomu gor laa doomu jullit laa te néegu nattu nag bu la sama borom dogee mu dab la da ngay ubbi bunt ba dugg ca di dundee ngor ba boo génnee kenn du la ree ndax nag doylu moom fi lañ ñu fekk te fi la ñuy baax ñu ñeme dëgg nag ba yokk na nuy noonu waaye noonu iblis rekk la ndax ñun ku bon du ñu bëgg képp koo gis ni bëgg na Bébé Saloum ba mu ci moom sago nit ku baax la ndax li may wax day pertinente dama koy ñeme xam waxtu départ bi rek fan lay yem te du ma saaga du ma dóor waaye lu ñuy joxoñ maa koy laal lu ñuy nëbb maa koy wax. mais tey porte de voix bi nga nekk tey waxuñu sax ci cadre làmb ndax lañ la xamee tey nekk nga koo xamante ni tey say wax ñu bari dañ koy déglu tey boo demee ak sa personnalité ak fi nga nekk yëpp tey boo demee bañ naan Bébé Saloum ci affaire faux billets ñu gis ni après waa axlu làmb ñi naan waa axlu làmb ñoom ñoo si jàpp di ci nuyu au passage suñ papa Malick Thiandoum ak Gris Bordeaux mi nga xamante ni moom moo nekk. si tête de file bu nekk seen président yaa ngi koy wax léegi te bëggoon nañoo am benn leeral taxawaayu Gris Bordeaux mais tey ak sa personnalité te bu tey bu ñu tudd ci foofu bii ñi naan dañ koy piéger ñi ne yàgg na ci yëngu mais loolu lan lay def ci yow. li ma leen waxoon rek gis nga reyes gor mënut a weesu ñu nga jël étiquette bu ñaaw taf ko ci digg ginnaawam mooy day romb ay nit ñu koy liir te la ñuy liir maana tuuma la dama amul njaboot. dafa am loolu ku ko nit di teg geesul xam ne am nga nit yoo xam ne bu ñu leen ko tegoon du la neex rey nit muy dund nag mun ta weesu waxal nit loo xamut te sama mbir mi ñu bëri juum nañ ci ndax yoona ma topp yoona ma setal yoona ma toppoon aussi yoona ma setal ñi doon wax toppee may wax ju ñaaw waaye wëlbatatu ko waat di ci waxaat lu rafet taxut ñu setal ma ndax wax ju bon dafa doy waar ci nopp dafa garaaw fu muy egg moo raw max bu tee bant wax ju bon te ñun sénégalais dañoo tàmm loolu rey Fatma Diagne pour dundee ko après ki nga ko dundalee ndax dina rees ci biiram tawat yi di am ayib yi di am yëpp
ñàkk bëggante ñàkk soldat ñàkk dundante dëgg ji moo ko sabab waaye bu fekkoon li la yàlla dogalal dama ko nangu li ma yàlla dogalal nga nangu ah coow du bari mais da ngay gis ku bàyyi koppam di lijjanti paanu jàmbur ku nekk ci néegu ayib di yërndu tey wax te nag ku nekk yaa ngi dundee loo bëggul yàlla ku dul sama borom yëg ko ku nekk ci ñun nag képp kuy dund tey muslim yaa ngi dundee loo xam ne bëggoo ku dul sama borom yëg ko wax ju xóot nag laa la wax bu nekkul sa jëmmi bopp nekk ci jëmm jow mënta dindi ci sa bopp muy ci biir famille duñu sàcc kenn duñu fen kenn lu ñu waay tuumaal nag am nañ sañ-sañu dinañ toog ak sang-froid gëm ko lu ñu waay waxal moo xam ndax nag bàkkaar bu ñuy dee wàcce ñi di roñ dalay yombalal saw yoon te nangu tuuma ju dul dëgg day eggali góor yàlla fa yàlla te tuumalul man mënumaa jàng mënumaa julli mënumaa woor mënumaa doon ku dul ki bëgg sëñ Tuubaa dee ci Cheikh Ibra ku dul ki doyloo sëñ Abdou Karim lii dong laa am comme arme ñetti arme yi daal laa am Sénégal mais du sama alal du sama doole du sama taar du sama dara mais am naa ñetti alal yu wóor nag muy sëñ Bamba laa doyloo sëñ Ibra laa wóolu sëñ Abdou Karim laa gëm. mais tey bu demee ndeysaan bu loolu yëpp yaa ngi wax xam nga man moom mooy loolu mais dañuy waxtaan quoi dañuy waxtaan mais tey boo demee tey ba ñu naan ay affaire malet di ci tudd sa soxna tey Bébé Saloum tey ak ñi la xam dëgg tey boo toogee rumeur yooyu doon ñëw si yow tey ñu dem bay wax yooyu noonu ci kon li nga wax ci lu ñu xamul loolu après li nga ndax xam nañu Bébé Saloum ku laal Bébé Saloum mën ngaa laal Bébé Saloum mais doo laal famille tey bu ñu demee ba ciy tudd sa soxna te gis nañ sa soxna ndeysaan état bi mu nekkoon yooyu yëpp tey loolu yow ban jàngat nga ci am en tant que personne bi yow Bébé Saloum. jàngat bi ñu mag ñu baax ñi jàngal ci téere yi ci Seydina Mohamed dund ko ci ay tuuma woon ci Serigne Touba dund ko ci ay tuuma woon ci mag ñu baax ñu dund woon ko ci ay tuuma ñooñu ñu gën suñuy baay comme ñoo mën a dund tuuma ba yàlla jeexal ko. sama soxna paaram dama koy bàyyee ak moom ndax nag damaa tàmm séddale sama borom muy paan bi mu ma jox su ma nattee kopp bi ma ci doy li ci des damay génn séddale ko ndax ku yàlla jox dala sas. mais tey est-ce que tey loolu am tey ñu def tey ñu nekk ci benn jafe-jafe ñu wax la ci ba tudd sa soxna am na tamit loo xamante ne Bébé Saloum daf lay metti. dina ma metti ndax damay as gor waaye metti ma daa tax ma mën ci dara ndax man aw ma ay non comprendre laa am ndax bu ñu comprendre woon yàllaa ma sàkk seen bopp ñu sàkk. waaye dañuy fàtte loolu man mi ko fàtte wulit ma jël yàlla doxal sama digg ak ñoom sama soxna bi ñu naan daa daw ak maletu xaalis en état de grossesse la nekk fii bi ma ko wooyee ni ko nday riir mi lu mu la def mun ma lu dul toog fii di la xaar ndax bi ma wéetee maag sama ñaari doom yi kese ñun mën naa dem sama kër yaay dama ñu leen déedéet même bu ma fi gaañu woon bu leen ma suul këpp leen ma ci paan ba mu ñëw tiim ma samay yax ñaanal ma ngeen bëgg maa yóbbu mu nekk loo xam ne kon damay xam ni man gaynde gu góor gi am na gaynde gu jigéen ci biti bi ci topp mooy ku dul Gris Bordeaux bu dee nee na indi na ma fii lu sama jabar lekk wala sama doom lekk ko wax na lu dul dëgg kës bu na. taxawaay Gris Bordeaux tey taxawaay Gris Bordeaux ndax dégg nañ sax moom jëlal na la avocat ndax moom sax ba affaire bi amee génn na ne li ngeen wax ak liñ ma wax du benn tey taxawaay Gris Bordeaux lan la def. Gris Bordeaux dama koy bàyyeeg sama borom ndax barki dem rek maa ngi def tem ci moom ci lu tuuma bi ñu ko tegal biir Medina ndax na foofu lu avant élection yi nii tuumaal nañ ko jikkoy Sénégal ñëwati ci Sénégalais bi dañoo bañ waaju baax te ragal fe dee xañ wërsëg te Gris ndeysaan dama ko sonaloon ci réseaux sociaux yi kaa ñu bëree nii naa faas lu ne ma wax ko même ci groupe bi ñu jiite léeg-léeg ñu am ay consensus yoo xam ne duñ déggoo bay jaar gauche ma jaar droite waaye bi loolu xewee daa ñëw futteeku doon suma baay doon suma waay doon suma nijaay moom moo toog ma toog avocat toog mu jël xaalis jox ko moom Gris Bordeaux di gërëm suma pap Malick Thiandoum day taal otoom di dem ci juge bi Gris li tax mu wax loolu daa toog ak commandant mu ni ko naruma ko woon sax yóbbu mais dafay nekkoon di déconner loolu du lay Gris dafa dem ak toog ak juge bi xamal ko ni ko luñ médiatiser la ne konoon fii lañ koy bàyyee moo tax mu osé génn ni leen li nit ñi di wax ak li am ça fait deux ndax jaralu ma ko bàmmeelam te xaafis la nag jàng na ni nga ko gisee noonu ok xanaa kon xam na dëgg yàlla ji te yàlla nee na benn fen
bu dee jigéen a ko def day wecc fanweeri njaaloo mag baayam moo am def kook baayam bu dee góor a fen day wecc fanweeri njaaloo nga def kook sa wajuru jigéen kon fen dañ koo xeeb tam doon lu rëy waaye nag sénégalais bëggul dëgg dañ ne ko boo dëggal ñu la dëgg sa tànk nga dëggal ñu la xanaa da ngaa rep nga dëgg ñu dëggate la. daf la jëlal avocat. waaw bu wér mu leer ma naññ aussi. te après Gris Bordeaux Bébé Saloum yaa ngi si écurie tey sa taxawaay waa écurie ndax gis nañ am na ñoo xamante ni sax génn nañ naan Bébé Saloum jëlal nañ ko avocat Bébé Saloum lii mais avant ñu ñëw ci feebar bi sa taxawaay waa écurie même bu ñu nee Gris Bordeaux dañ ne axlu làmb mais est-ce que am na yenn tête yoo xamante ni tey Bébé Saloum gis na leen parce que sànq su nuyoo dañoo dégg nga ni nga wax ci cadre Bébé Diène ak ci kaw Cissé tey taxawaay axlu làmb dafa mel ni à part Gris Bordeaux dañ cee gisul sa bopp bien vrai que ni Gris Bordeaux moom mooy président bi mais dafa mel ni dañ ciy gisul sa bopp am na lu la metti ci loolu ba nga wax loolu lan moo tax loolu. li ma metti ci làmb bu ñu toogoon 3 mois ma di ko wax du tax mu jeex ndax mus naa wax làmb fukk la. juróom-ñett yi tifaaxan dafa araam benn bi dañ koy yóbbu vaar benn bee dagan gars yi ku ne di contesté naan warta ne ci làmb di ko xas xam nga bëgg marché bëgg gan kum tax dem ca marché bi jënd fa kër ku wàcc xam nga fi ngay jawali dama bëgg bu ma dee wax jaam ñi tijji seen nopp yi di ma déglu dinañ ma déggee yërmande li làmb gane si li gane si làmb bëgg ko jël def ko ak moomeel bokkul ci làmb moo rey làmb bu demee ba mbër mi cotiser lu mu bëree jee làmb ngi dee te mbër yu mag yee ko yàq encaissé 100 millions fàtte mbër mi mën ta fayee ko 80 000 te kooku fayee ko 80 000 sa 100 millions yi boo ko gañee moom la moo lay contacter moo lay indil ambiance moo lay solal blouson bi ñu la fay bul ko fàtte. sa waa écurie taxawaay ban ndax gis nañu am na ñu bari ñu génn di def ay sorties mais lu bari tey ci Bébé Saloum lañ ko mën a xamee sa waa écurie lan moo nekkoon seen taxawaay sa kaa ba mu amee. Fatma gis nga da ngay toll yenn moment yoo xam ne boo nekkee ci jafe-jafe day am ay nit ñoo xam ne boo sañoon boo gëstoo gis leen Sénégal yëpp nag maa leen di gërëm ñëpp taxaw nañ ci ñi ma xam ak ñi ma xamul mais day dollu moment boo xam day am da ngay xam ñoo xam ne ñii da ngay bëgg gëstu gis leen waaye boo gëstoo gisoo leen da ngay koy muñe yàlla te xam ne àdduna loolu la. parce que sa waa écurie dégg naa source boo xam te ne ñoom mosuñu faa teg sa tànk tey ba nii ngay ñëw ba nii nga ñëwee amul kenn koo xam te ni. kii nga te mbër nga tamit da ngay compétir mais tey luñ fa ñëwul ak tamit jokkoo bi ngeen jokkoo est-ce que tey am na Bébé Saloum am na lu mu wàññi ci moom. page boobu de wax dëgg yàlla bëgguma ci tontu quoi xamul tax wayul këpp gaal la duñ ko wax ci tefes man miin naa ko ma dóor waaye sama xol daa tàmmul fayu sama yaram miin na ko dóor waaye sama jikkoo tàmmul fayu. comme loolu wayu këpp gaalan duñ koy ci tefes sama waa écurie sant naa leen bu baax aussi gërëm leen. gisoo leen. seen taxawaay non pas gis naa leen ñàkk leen a gis ak yooyu dama ni sant naa leen aussi gërëm naa leen seen taxawaay ci man rafet na rafetlu naa ko lool ci base boobu moom foofu laa ci mën a yem ndax bëri na ñoo xam ne sonn nañ ci man te gisuma leen amaana jariñu ma leen dara sax waaye Fatma man sama àdduna ñaari prix laa am ki ma bëgg njëgam ki ma bañ njëgam. man xam naa ni ki ma bëgg a ëpp njëkk ki ma bañ dama jël ki ma bëgg jëndee ko ki ma bañ dem sama yoon. am na solo demoon nañ benn instant ñu ne Bébé Saloum dafa feebar ñu ne feebaram boobu sax moom moo tax tey moom moo tax pour mu génne ñi naan dañ koo may liberté provisoire mu am say rakk yoo fa ne ko mais bala ñuy ñëw ci cas Bébé Diène ak cas Cissé feebar boobu noonu tey moom moo tax sax gars yi may la benn liberté provisoire feebar boobu nan la ñëwee ñi naan sax Bébé Saloum est-ce que tamit nekkul ni dafa xaw a tappale quoi pour bëgg mën a génn. man feebar bi ma feebaree dem pavillon wér naa ba defaat fa 3 mois doo génn ba defaat kaso 3 mois xaw ma 4 mois doo génn musuma tappale may jàmbaar man jàmbaar laa du ma tappale su ma tappale rek du ma bàyyi faal te bàyyi faal laa bëgg a doon. mais feebar bi ñaata at nga ci astafurlah ñaata mois nga si tëgg wala ñaata semaine. bu dee benn fan nit feebar la rek ku wedd na ci xam na ni jaar na ci tawatoon naa mu metti mu dépassé leen ñoom waa Rebeuss ñu yóbbu ma pavillon spécial ndax nag dama bañ ko ba am taalif bu mu ci génne woon sax ci sama départu kaso après ma bàyyi mu sedd quoi ndax maa ngi ko doon togg naa ko ngir daal mi ngi noonu waaye sénégalais yi maa ngi leen di dénkaat ñu rafetal jikko yi sénégalais yi maa ngi sàkkuwaat ñu tàllal seen loxo seen borom ñaan ko yërmande
ndax ku yërëmul sa bopp doo yërëm kenn te ñun dañ liberté provisoire fan la amee man non lié lañ ma jox nee naa la yoonu ma topp yoonu ma setal ñiy wax topp ñu ma woon kon du ñoom ñoo may setal te buñ tañoon du ma set ndax ku sa wujj di sëlëm doo set ndax ki bëgg bañul waaye ki bañit bëggul defu lu ma kenn lenn lu ma war a bëggee waaye defu ma kenn lenn lu may war a bañee ki ma bañ jaamu yàlla la comme man ni ma doonee jaamu yàlla sant ko lu mu nanguwul ba tax mu bañ ma man yàlla sant ma lu ma nangu muy li ma bañee ma muñ ko. sa kaa ñaari rak sànq maa ngi dégg nga am koy waxal ba koy laaj Bébé Diène mu nekk acte bu ma touché loolu may wan ni carrément génn nga mais yow yaa ngi ci kaa Bébé Diène ak Kaw Cissé nga fekk si leen fa tey Bébé Diène donte boo leen amuloon ay relation fexe ngeen ba am ay relation ndax am na lu ma ci xam woot yéen ñaar dangay gis da ngeen doon wootante nit ñi di leen dégg tey kaa Bébé Diène foofu noonu tey Bébé Saloum nga dem fekk ci ko ñoom nan ngeen doon dundee ak ñoom ak Bébé Diène feebar bi ñu doon wax ba tey est-ce que moom tane na ak yan information nga ne mën a jox ci Bébé Diène ak Kaw Cissé. dugg kaso rek feebar la ndax heure buy tourné ngay dund li nga dund ci semaine bi yëpp moom ngay dundaat semaine bi mu jot at mi yëpp semaine nga koy dund dégg nga olof yooyu muy maanaam li nga lekk diggante lundi ba dimanche boo xëyaatee lundi moom ngay lekkaat lundi boobu ba dimanche ba. màggal musuma fekk ci àll du États-Unis du Allemagne du Paris du fenn mu fekk ma biir kaso mu xëy lekk ceebu ñu toggal ñu ceebu yàpp ak sëñ Bamba li nga xam ci moom ngoon gi ñu jox ñu sombi billaahi wallaahi tallaahi lu toll ni màggalu Touba laa nga xam ne muy sama meilleure fête dama jooy waaw ñaari jooy laa jooy ci kaso bi màggal jotee ak la ma daan sasoo deuxième jooy bi ma jëlee sama saag wan ñoom Bébé Diène ginnaaw te mënuma leen a yóbbaale. àdduna noonu la ndax nit ki di nga dund ay moment yoo xamante ni ndeysaan lim ne Bébé ñi mu fa bàyyi tey moom moo tax muy jooy ndeysaan dafa wax ci Bébé Diène ak Kaw Cissé rek pour ay xéewal dina may wan ni ndeysaan xam nga rek xamatuma sax lu may wax mais tamit àdduna la quoi ndax nit ki moom di nga dund loo xamante ni après jàngat la lay nekk ci yow ndax man Bébé Saloum bu nga xamee ba tey ndeysaan maa ngi koy soog a gis muy tur ay xéewal kon li muy wax lu dëggu la ci moom mais tamit da ngay bësanteeg sa xol xam ne àdduna àdduna Bébé Saloum noonu li tax nga tudd Bébé Diène rek tur xéewal. waaw c'est parce que bëgg njëg lay jar te awma prix ba su ma ko mënoon wallaay dafa fanaan moo Kaw Cissé dama ko dund ak ñoom daal mu metti trop damay teg lekk ma bëgg a lekk tey bañ ne Bébé Saloum mi ngi génn Bébé Diène ak Kaw Cissé yéen kàddu ngeen doon wax dafa mel ni dem na benn moment donné à un moment donné sax Bébé Saloum buggul génn ndax ñooñu mu ñeewantal. billaahi wallaahi tallaahi léegi laay wax ak Père Malick Thiandoum di ko laaj ñoom Bébé Diène seen affaire fu mu toll loo dundul nag mënoo ko xam góor laa jarul ay nettali mais mere naa wax lu làmb trop pas man mais tout temps ngeen bàyyi foofu quoi nañ jóg te yàlla tax ñu dimbali leen.
rek jaw nit ko loolu dund mënoo koo xam mais tamit Bébé Saloum ko li nga wax rek àdduna moom nii la dañuy génn si kaw Bébé Diène ak kaw Cissé Diaw Fara ndax tamit moom moo dultee boppam di tax muy jooy nag moom xam na ko te yow ban taxawaay nga bëgg waa akul làmb taxaw ci ndax gis nañ ni tey Bébé Saloum kon li nga wax am na foo toll foo xamante ni tey soo ko amul ñoom duñ fa fanaan mais yow da nga gis ñuy dund affaire yu métti yoo xamante ni tey wan nga leen ginnaaw peut-être soo toogoon ak ñoom sax am na loo xamante ni duñ ko dund. Fatma est-ce que xam nga ni man duma cité kenn fleur ndax ñaaree tax nit di fen ba ñett mooy ragal nit wala yaakaar ci moom dara wala bëgg ñu dégg la ba may wax ñu di ma dégg di ma naw kaw si sa xaw ma buntu këram nu mel Bébé Diène xaw ma buntu këram nu mel mais benn dañuy jullit comme man ñu bokk sport bu ñuy def te sport boobu lu ci gàkkal nit dafa yomb lu ci tardeel nit dafa yomb fàttaliku wuñ loolu xooluñ loolu man mi nga xam ne yëg naa ko ni ma ko yëgee rek laa koy dund ak ñoom aw ma pexe mun leen a génne am naa yërmande day jooyal leen yëg-yëg bu diis yëg-yëg bu metti ndax génn carré boobu ñu la tëj péex mi ëpp la da ngay noddaat sant sa borom ma génnaale ñetti noddu te benn bi rek laa moom muy sama noddu Kaw Cissé noddu Bébé Diène mënu ma wax daal ci ñoom quoi su ma sañoon nga changé rythme kàddu nga mujjee wax ak ñoom. muy nañ doole sant yàlla doole nee naa la kaso ñaari jooy laa ci jooy barke alxuraanu karim man boo ma tiimoon di ma jami paaka sax dama lay ree waaye loo wax ak man ci lu daraam loo am yërmande da ngay gis samay xéewal quoi wax dëgg yàlla. est-ce que Bébé Saloum tamit mi ngi ci dox ay jéego te tamit yaakaar nañ dina am ay changement. waaw kenn ñi ma ëppale ëpp ma kàddu gën maa jotu voix ñoo ci jéemul man lu ma ci jéem ndax naa ko man. mais tey ban message ngay lancé waa axlu làmb tey Bébé Saloum buñ ko mayee opportunité bi pare na tamit pour gën leen a soutenir bien vrai que ni gars yi ñu ngi leen di soutenir mais est-ce que yow gis nga ni soutenir bu ca war ñu ngi koy def. woowu ma waa làmb ndax doyuñu ma li ko dalee ci ministre bi ba ci président wu CNG nag woowu ma ci kenn ndax ñoom dañoo ñëw pour rey làmb dañoo ñëw pour saccager làmb gars yi nañu wax la fi ne dañuy dem ñenn ñi ñuy tooyal seen ceeb ñuy toog di wax man gëwuma loolu ku yaakaar ma ñaan la dépense toogal sa kër ba xam di nga ma gis bañ na ko ba làmb ju baax bëgguñu ko na làmb di yàqu ngir ñuy mën a dagg rek la ñuy def te ñooy def li tax làmb di yàqu. Karim bi may na leen baat bi buñ bëggoon gis président tey gis ko lu tax ñu toog ci ruq bi tey fayeeku seen 100 et quelques millions bëgg a fàtte ñeneen ñi ñoom rek ñoo ci nekk juróomi mbër ñuy tudde leen VIP ñoom ñoo ci am cachet bu kenn amut ñoo ci am kàddu gu jotuwul fenn ba pare mënuñ taxaw défense nit ñi liggéey defar làmb bu demee ba mbër mu ndaw day joxe cotisation doog a bëre ji làmb a ngi dee waxuma laa yàqu waaye ma ngay sukuraat Siteu Papa Sow dagguñ seen xaalis ajuñ leen lu tax CNG daggul boppam xaalisam dugalaat ci biir 15 CNG te CNG moo yàq làmb jooju fii Siteu di lagatee boo fa tegee ndëndi Papa Sow fii Papa Sow di lagate nga teg fa ndëndi Siteu yaa indi coow mal organisation lañ def foofu bëgg a daggaat mbër yi aj ñenn ñi fàtte ñiy diggeeloo mbër yi yow yaa def li tax mbër yi mën a def loo leen di daggee ñoom lu ñu daggee mbër yi rek la ñuy lijjanti waaye lu arrangé mbër mi lijjanti wuñ ko nañ xool luy déranger mbër mi ba mbër mi mën a gaja dem def lu mu war a def la ñuy gën a bëgg ka consensus ak ñoom toog ak mbër sax da leen di déranger waa léegi et après ban làmb lañ nekkaat ban milieu lañ ne xaritoo nga ak manager bi wala directeur bi wala kenn tax na doo wax dëgg man gëwuma loolu bu leen neexee ci àdduna bu ma bëreeti du tee sama ceeb di niin sëñ Bamba laa am mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan